àdduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na. Cheikh Abdoulahi jëmm la joo xam ne Cheikhul Khadim muy waajuram bu góor. Cheikh Abdoulahi jëmm la joo xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim mooy waajuram bu góor. soxna Faatimatul Kubra al Kuntiyu mooy waajuram bu jigéen bokk ci ahlu surafaaw bu ñu wax ahlu surafaaw mooy ñi nga xam ne dañoo sëroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kon dafa doon sërif ci ñaari wet ndax ku tedd ki Cheikhul Khadim sërif la ndax sayyidatuna Mariam Bousso Jaaratullaahi sërif xaqan la ndax mu ngi feeñee gollere ci Fuuta te gollere ay sërif xaqan lanu kon muy sërif ci ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye di sërif tamit ci soxna Faatimatul Kubra al Kunti mu ngi feeñ en 1907 ci Thiéyène Jolof dund ak ku tedd ki juróom-ñaari at ndax 1907 ba 27 ñaar fukki at la dund ak moom ñaar fukki at la dund ak moom ndax 1907 feeñ jamono 27 ku tedd ki bàyyi ko mu doon jëmm joo xam ni ku bari woon baatin la waaye daa jël saahir si làqee ko baatinam ndax dinañ dikk ci li nga xamante ni yàlla suñu borom dogal na ci ak dundam mu mel ni ku dund at yu bari te juróom fukki at ak juróom la dund juróom fukki at ak juróom muy mujjibu te 55 ans Cheikh Abdoulahi borom bi jëfam ju rëy jëm jëf yëpp ci dundam juróom fukki at ak juróom ci la toll bi nga xamante ni nag ku tedd ki bàyyi ko na ci yéen Jolof Cheikh Abdoulahi borom bi mu toll ci juróom-ñaari atam Sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo ko dal am njàng waaye mu doon koo xamante ni ku teel a jekku jamono la Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma daana wax ni nit ñi baatin bi la ñuy yéem waaye man xel ma laay yéem ndax xelam daa rawoon jamono li ñuy dund ci jamono ji ñu toll Cheikh Abdoulahi jamono ya nga xamante ni moom yàlla dogal na ni ca la tolloon mu ngi doon dund ñun li ñuy dund ci jamono ji ci loo xamante ni ay réalisation yu mu réalisé ci wàllum li nga xamante ni def na ko ci maraîchage ñu koy wax bayum dër moo waral ñu koy dàkkante Cheikh Abdoulahi borom dër ci loolu nag am na ci loo xam da koo saaxiral waaye am na ci loo xam mënta génn baati Cheikh Abdoulahi doon na jëmm joo xam ne ci wàllu exportation exporté bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk xalaat ci jamono yi mu nekkee te loolu duñ doon diisoon ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo tax Serigne Cheikh Gaïndé Fatma daan wax ni jëmm ji moom dañuy yéem baatin bu waaye moom xel ma lay yéem te xelam daa jiitu woon jamono ndax xam-xam bu rëy loolu jëmm joo xam ni Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar nee na ma nduróo gi ñuy wax ni nduróo na ko Serigne Touba jéggi gi mu jéggi dayoo ñu jënd woon ak moom rek ñoo xam nee na bu daan wax bâtiment bi day riir bu daan wax bâtiment bi nekk day riir nee na bu soraan ba kaalaw bu taxawee day mel ni Serigne Touba moo ñëw moo tax Cheikh Moussa Ka di wax olofal ba naan wax ni allahu moo di yenn waay day jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay am doon di Bambay xam soo ko gisee muy samandaayu Cheikh Bamba samandaay olof yi dañuy wax ni mooy koo nduróog moom koo nduróol ba mënatuñ leen teqat li muy samandaayu Cheikh Bamba muy nduróo jotaay nduróo yaram nduróo si waaye nduróo deret ci xam mais nduróo doxin nduróo waxin nduróo meloog jëmm ak doxin buy ree gawaat ne du keneen Bamba ñaati baatin ba raw na daahiram day gaaw a soppi ay mbir ya ca bàyyi may mbiram moo yor jaroon ay xam kon ci tënk Serigne Touba moo ko jëloon def ko muy ndeyam te nag wëlbati ko doon bàyyam wax nañ ni Serigne bi daana ko fatoo daana dugg xalwatu fatuwaale ko wax nañ ni li Cheikh Moussa Ka wax ci moom mag ñi ko fekke bu daan génn bu waxee mag ñi dañuy defaraat seen toogaay jàpp ni ku tedd ki mooy génn ndax kaddu gi nduróo woon sëriñ man waaye bu ñëwee ba gis jëmm ji la ñuy door a xam ne ndakate si Abdoulahi
kon dañuy yamani foofu waaye dinañ dikkaat ci li nga xamante ni mooy dër bi ak li nga xamante ni nii jot na ko faa def ak jamonoom ne jamono jooju mu tollee nan yéemee woon li nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulaye Mbacké baneex ba jeena dëddu ko jot na